bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba sëriñ Touba xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ab sëriñ bu dee digle te la muy digle jëlew ko ci yàlla subhanahu wa taala door koo sant ka ma koy sant kooko réer na te ku ko topp mu réeral la ndax li na ci téere yi ñépp a ko jàng te téere yi ay xuloo kese ci nekk wa man taallaqa bi waasilin wasal mel na ne ilham moom day am ba léegi te mooy li sunu borom subhanahu wa taala di toqal ci xelum wàlliyu muy jaare ci malaaka yi alayhimus salaam loolu nag ku koy am bu wér te mu taqoo ak moom it mu am ci ak ràññe bu wér a wér goo xam ne daray bakkan nekku ci ak seytaane ci barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaar lahu day mat a déglu ay waxam di ko topp boo ko dul defit nga di ko bañ a diingat ndax lépp ci sunu borom subhanahu wa taala lay bàyyi ko bari na lu waay di weddi daa jaarul ca yoon woowa rek war na itam wàllu wii xam yu mel noonu mu ci bañ a fitnaal jaami sunu borom yi te leen di yërëm di leen wax li ñu xam ba keroog ñi mën a xam lu ñu xamul ndax mel na ne bu ñëpp maase woon xam di gis ñëpp a yem yàlla na sunu borom doole dimbali ci barkeb borom Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu